kontaan Babacar xam nga man dama bëgg man dama yéene musiciens yi dama yéene artistes yi ndax képp kuy dund ci aar da nga war a yëg ne aar neex nekk ci rek neex na waaye war loolu doyul dañu war a am koom dañ ci war a génn donc ñi nga xamante ni ñoo am initiative bi fexe ba mu demee nii mu demee vraiment ñu ngi leen di féliciter di leen ñaanal te xam ne wax fa dëgg yàlla nit ñi dañu soxla di bégee nga gis suñu jigéen ñi ñu am maanaa sañse nga xam ne jàmm rek moo leen yëkkati Sénégal lii la xam sénégalais lii la xam donc ñu ngi am contentement bu yaatoo ci événement bi nga xamante ni Keba Seck def na ko di ko ñaanal te mu jik ko. mais Keba yoon bi yàgg ni nu ko waxee macha allah mu jàpp taw bàyyi ba lii egsi mu mel ni mi ngi jàngal xale yi rakkam yi doomam yi topp ci ginnaawam courage ci mbir mi. ak bañ a yàkkamti nga nit ku ñuul dafa yàkkamti da ngay gis lu sotti nga defe ne borom yàggu ci te fekk na bu la waxee lim ci daj nga daw mi ngi am ay at ci tey bi ma Papa Thione daanaan bu mag boobu woowee ma ñëw mu ne ma Keba laa montel groupe bu ko jox benn bis ci pénc bi ma bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp ci donc moom mooy ki ci njëkk am mérite parce que ba mu koy gëm ñi ko gëm bëriwul donc moom fa mu tëdd tey fierté la fa tëddee ndax gisoon na lii xamoon na ne Keba patient na nee na mosu koo taxaw mosu koo forcé mosu koo ërtal ci mu defal ko li mu defal ay magam waaye Thione ba mu demee ba xam ne jot na def na ko ci defin bu rafet na mu ko doon defee ak yeneen frère am yi vraiment def ko ak doomam bi yoon mu defal ko Keba donc Keba bu jëlee bis bi tey delloo ko Thione Seck dafa delloo mbattu ca ndaa la Faramareen Youssou Dieng Faramareen benn instant Youssou génn wax affaire bi am déclic ñu gisee ko ne interprétation yu bari bokkatuma Faramareen wala nekkatuma fa wala àndatuma ak Waale ak noo ko mën a waxee wax ji bari na. waaw Sénégal mooy réew wax rek wax fa dëgg yàlla waaye ku ne xam na ni coow amul. wax naa ko waxati ko Pape Mbaye loolu du question waaye loolu fu mu nekk nii gars yi fàtte nañ ko ndax wax fa dëgg yàlla xam nañ ne loolu fa ko nit ña yóbbu ak fa ko nit ña waxee bokkul ak fi ma ko waxee wax fa dëgg yàlla mais comme yéen waa presse ñu leen neex ngeen di tiitere te sénégalais yi mii suñu tiitere dañuy tiitere xool tiitere bi ñu commentaire ji saaga ci nit xas leen non mais sénégalais yi nag kii wax moo leen di jaaxal Youssou Dieng wax mais man mii wax li ma wax boo demee seetaan ba wax ji jeex après nga commenté mais kuy tiitre tamit ci wax ji la de waaw ndax wax leer na mu ne Youssou Dieng mu taxaw mais dama joteeg Wally Seck loolu gàcc la waaw kay dëgg la mënu ma joteeg Wally Seck ci at Lat Diop da ngeen bàyyi sama alal la donc na nit ñi xam ne ñun ak Wally ñagas mënu ci am waxuma la ak bàyyante ay nit la yu am ambition dëkk ci dëkk bi juddu rek xam góorgóorlu xàmmee rek xam ne dañu war a tekki lu nañu daj ko pour bëgg am dara dignement donc loolu bu demee ba ay opportunité ubbeeku mais faut les saisir tu vois léegi pour saisir opportunité yooyu il faut que sama yëfi bopp leer na pour saisir opportunité yooyu il faut que ma won nit ñi ne man mii kat ku bëgg dara laa ku ma ci mën a jàppale ma ci waaye dëgg la may jàppale waale ciy jiitu donc problème amul waaw problème amul kontaan naa jaajëf kontaan naa merci beaucoup Thank you.
Love to my